dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. bisimilah rahmaani rahim fi ne boo julli woon ba pare rek. nga def bisimilah rahmaani rahim 19 fois mboolem malaayka yi nga xamante ne ni ñooy zabbaani yoone yi garde sawara doo leen teg bët sunu borom dana la musal ci ñoom. bisimilahi rahmaani rahim boo demoon ba tëdd jot nga def ko 21 fois boole koog laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim maanaam guddi googu doo ci am deewu mbetteel te sunu borom dana la sàmm ba keroog ngay yeew. ci basmala bi. bisimilahi rahmaani rahim googu boo ko bindoon téeméer tey jii nga def ko ci sa oto boobu sunu borom dana ko musal ba du def accident. bisimilahi rahmaani rahim boo ko yéegeeg daaba. yéeg ci oto toog ni bisimilah rahmaani rahim toog wax alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom dina la dimbali ba oto boobu lépp lu muy daw da nga ay tuyaaba lay doon ba keroog nga koy wàcc. bisimilahi rahmaani rahim boo ko boolee xasbunallahu wa nihmal wakil maanaam bisimilah rahmaani rahim fukki araf la ak juróom-ñeent xasbunallahu wa nihmal wakil fukki araf la ak juróom-ñeent benn bu ci nekk nga bind lu ko 19 000 maanaam da ngay bind bisimilah rahmaani rahim 19 000 bind xasbunallahu wa nihmal wakil 19 000 boobu nga def ko boole kook sam-sam. sa njaboot nga di leen ko jox ñu ci sangu di ci naan sunu borom da leen di dimbali ba lépp loo xamante ni ndokk la ñu naan lii nu mu ko mën a dalee ak lii kañ la ko dal yooyu sunu borom dana la ci musal dana la musal ci saytaane dana la musal ci jinne dana la musal ci bismillaahi rahmaani rahiim loolu alxuraan la d'accord léegi salawaatu ala nabi nag waaw julli ci yonent bi nag léegi xam nga sëñ bi dafa indi woon ñett indi woon xasbala indi basmala indi xawxala léegi mu xoolal ma laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim mboolem jafe-jafe bu waay mën a am ci àddina nga xamante ni kenn amul kattan kenn amul doole ku dul yàlla nga téye ko bëgg a takku ak yàlla bëgg a dëkk ak yàlla bëgg a nekk ci jàmm bëgg nga xamante ni di nga dund goo xamante ni ba yomal xiyaam sunu borom da lay dimbali te doo am benn gàllankoori àddina deel saxal di def laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim bu fekkee ne àddina njett na la téye ba say mbir dëgër goo xamante ni nii mënoo koo xam mënoo koo expliquer kenn del téye ci laa hawla wala quwwata illa billahi la hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim waxoon naa ni nit ki bu fekkee ne yàlla def na mu am ay jafe-jafe comme ku nekk bitim réew say këyit dëgër wala nga am jafe-jafe am fa xaalis wala nga am jafe-jafe yaa xam lu mu mën a doon ci loolu nga fay sàkku wala fii ci réew mi nga koy sàkku mu dëgër dee ko def ñetti téeméer suba ñetti téeméer ngoon wala téeméer suba wala téeméer ngoon wala nga di ko def juróomi téeméer muy 500 suba 500 ngoon insha allahu rabbi boo ko saxalee suñu borom dana la dimbali ba ku dul yàlla lim lay dimbalee mënoo ci mooy laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim ci la sëriñ bi ne jaawartullaha bi kitaabihi ilaa duxulimal jannat dëkk naa ceeg yàlla ak alxuraan ba keroog may tàbbi àjjana laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim nit ki bu ko dëggalee ci boppam bu faatoo àjjana lay jëm. kon loolu Sëñ Tuubaa joxañ na ko ci da koo joxoñ rek da koo joxoñ waaye fi ne ñun taalibe ñu ci bari rek dañuy ñëw rek jàng jàll te fekk ni am na ci yooyu yoo xamante ne ni ay xéewal la yu nekk ci biir ci laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim mais salawaat yi sallallahu alayhi wa sallam nuy julli ci yonent bi du benn du ñaar dafa bari ay façon maanaam li ci nekk moo peppi suuf yi daanaka ñoo tolloo ci bari waaye benn boo ci téye rek am barke benn boo ci téye am ndimbalal yàlla benn boo ci téye sunu borom dimbali la ba ku dul moom loola ndimbal mënu la koo defal benn boo ci téye dana guddal sa fan benn boo ci téye dana barkeel sa dund moom salaatu ala nabi benn boo ci téye sunu borom dana la defal taar boo xamante ne nii maanaam taaru làmmiñ ak taaru kanam taaru làmmiñ doo wax lu ñaaw doo ko jëf taaru kanam nag ku la gis da lay bëgg moom salaatu ala nabi salaatu ala nabi am na yoo xam mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu kéemaane la yoo xam ni nit ku nekk rek war nga def maanaam xanaa xamoo ni képp ku dund ba sa dund jeex te julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund googu moom medd ñoo yam maanaam su ma la déggee imaam mooy ku dund ba sa dund jeex waaw te doo julli mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julli woo sax mosoo koo def waaw sa dund googu moom medd ñoo yam moog medd amul njariñ waaw medd dara bëgg ko moog sa dund googu moom medd ñoo yam waaye képp koo xamante ni dund nga ba sa dund jeex ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa julli googu sa dund googu mooy ëpp barke lépp loo gis ci àddina mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla ci boppam moo koy def yàlla digle na julli te julliwul digle na koor te wóorul waaye digle na salaatu ala nabi ni def leen ko dama koy def maag samay malayka
léegi nag yooyu yëpp am na ci ay njariñ yoo xamante ne nit ki war na koo mën a jëfandikoo sunu borom di ko dimbali lu mel ni allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi kooku toogoon naa fii joxe ko waaye bi ma ko joxee lu tolloog ay millions yi doomi aadama bu fekkoon ni ñun doomu aadama yëpp millions lañ ñëpp di ko jëfandikoo wóor na ma ni 990 000 yi ñoom ñëpp jariñu nañ ci ndax salaatu ala nabi boobu dafa doon loo xamante ne nii lu barkeel la te bëgg naa ci joxe ñetti façon yoo xam ne benn bokku ceeg sa morom te benn bu ci nekk mën na laa dimbali àddina dimbali la àllaaxira léeg-léeg sax nit daan ne la man de salaatu bi maa ngi koy téye waaye daal boobu ba léegi dara soppeekuwul yow salaatu ala nabi képp koo xamante ne nii téye nga ko di ko fëgge bunt bi yàlla te suñu borom ubbilu la xoolaatal sa kon du ci maanaam du ci yonent bi du ci sell yonent bi ca ka koy def la ca ka koy def la te boo koy def tamit li ci ëpp solo def ko ngir jëmmi yàlla rek ndax waaw nañ jëmmi yàlla ji jiitu ci lépp looy def yàlla moom moo tax ma di ko def nga di ko def insha allahu rabbi boo ko dee def suñu borom dana la dimbali maanaam jëmmi yàlla ji mooy tax mu sell mooy tax mu sell maanaam bu dee lu baax def ko ngir lu baax booy def lu baax def ko ngir yàlla boo demee ba dem wóor la ni safaan nga mën a def yow moom nga bëgg a def ko ngir yàlla rek waaw maanaam bàyyi la yëpp suñu borom xanaa xamoon ne salaatu ala nabi fii ne même boo nekkoon ak ku jubadi wala koo xamante ni nii day def naka sudul noonu wala koo xamante ni nii nangu wut a jaamu yàlla yow fexeel ba di ko defloo salaatu ala nabi rek muy julli ci yonent waaw donte da koy def heure bu xëyee mu def ci benn wala heure bu xëyee mu def ci fukk day dem ba xol bi mooy mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag te boo demee ba mar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg lépp nga di ko def da koy li mu bëgg ab jullit di ko def loolu da nga koy def te sëñ Maodo lu yéeme laa lay nettali fii laa toog joxe salaatu ala nabi am benn koo xamante ni bokkuñu diine dub jullit bind ma message ni ma man de dama bëggoon di def salaatu ala nabi waaye man du ma jullit léegi nag loo may digal ma ne ko dee ko def donte du jullit waaw ma ne ko dee ko def def salaatu ala mu ne nabi ma ban laay def ma ne ko del def sallallahu ala muhammadin waaw ma ne ko dee ko def mu ne ma ñaata nga ma ciy jox ma di ko def par jour ma ne ko dee ko def 313 kooku ba mu koy def kurus ga mu ko doon defee man mi maag ko may te du woon jullit waaye dem na ba tudde ba dugg ci lislaam ba tudde boppam Abdullahi fi ne ay junni salaatu ala nabi lay def waaw yonent bi moo nekk koo xamante ne mooy solution ci lépp te ba pare yonent bi dafa sakkan waaw dafa yaatu lépp lu jafe nit dugal ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yow jàpp nga daal kon yow bu ma déggee sa wax imaam mooy yonent bi mooy faj aajo yi. mooy faj aajo yi ndax boo xoolee léegi dama ne la allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi. nit ki mën na koy def 92 heure bu jullee. wala nit ki di ko def 111 bu fekkee ni 111 boobu daa am lu mu ragal. da koy def ci 111 boo xam ne day nit ki day tiit. di am loo xamante ni mi ngi koy tiit digganteem ak jaam yi wala digganteem ak doomu aadama yi kooku nay def 111 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi ba pare di ñaan sunu borom mu koy fajal loolu wala mu koy def 1111 bu fekkee ni ku am jot la 1111 salaatu ala nabi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi dina dimbali nit génne ko ci ay njàqare yoo xam ne ku dul yàlla mënoo ko cee génne wala mu di ko def 700 bu fekkee ni yaa ngi ko saxal di def 700 allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi sunu borom dana la dimbali ba ngay am xéewal yoo xamante ni nii doo soxlaal kenn bu fekkee ni yaa ngi koy def 999 dina la àggale ci yàlla maanaam dalay maraleeg sunu borom. nga martaba yu kawe bu fekkee ni yaa ngi koy def junni nga di ko saxal dana yombal sa wërsëg te ba pare dalay àggale ci yàlla foo xam ni da ngay dem ba yow yàlla képp moo lay saf adduna sax ci boppam. da ngay dem ba addina mbiri addina yi da lay soof maanaam nee naa leen mbiri salaatu ala nabi ay njariñam dafa doon loo xam ni maanaam addina bii loo ci bu fekkee ni yaa ngi koy dogal di ko liggéey nii rek addina di la wuy si maanaam xéewal gi di ñëw xaalis bi di ñëw barke bi di ñëw taar bi di ñëw njaboot gi di kii léegi loolu nga jàpp noonu ni mooy fayu salaatu ala nabi gi loolu mu ngi mel ni butéel bi man ma jël ci toq ndox waaw waaye xaajul sax déedéet xaajul waaye bu fekkee ni nag yomal xiyaam la daraja yi maanaam buñ la koy jóoral salaatu ala nabi yi nga doon liggéey ñu jóoral la ko di la ko jóoral day doon loo xamante ni nii mbégte ak xéewal ak tawfiix lay doon bu yomal xiyaam nga xamante ni ñëpp dañ lay ñee